Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sokho Ngale. yéen ndaw ñi na ngeen am fula bu day nii régler seen bopp rek tey seetlu bu baax nit ñi fi mu ne seeni wax doy na waar doy waar boo xam ne gone gu ci ñorul ñu yàq sa avenir te li ñuy wax lépp seen intérêt bopp képp la da ngeen góorgóorlu sax leen ci jaamu yàlla ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax yar seen xool sax na ngeen ko yar seen dox yi yéen ndaw ñi na ngeen am fula bu day nii régler seen bopp rek tey seetlu bu baax nit ñi fi mu ne seeni wax doy na waar doy waar boo xam ne gone gu ci ñorul ñu yàq sa avenir te li ñuy wax lépp seen intérêt bopp képp la da ngeen góorgóorlu sax leen ci jaamu yàlla ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax yar seen xool sax na ngeen ko yar seen dox yi yéen ndaw ñi na ngeen am fula bu day nii régler seen bopp rek tey seetlu bu baax nit ñi fi mu ne seeni wax doy na waar doy waar boo xam ne gone gu ci ñorul ñu yàq sa avenir te li ñuy wax lépp seen intérêt bopp képp la da ngeen góorgóorlu sax leen ci jaamu yàlla ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax yar seen xool sax na ngeen ko yar seen dox yi na ngeen ko yar. Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sokho Ngale.